mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba fii ci 8e jour ci weeru koor gi édition 2024 ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne mooy d'accord jumaa ji waaye gis ngeen ne commission café gi ci njiital jëwriñ Sëriñ Daam Café ginnaaw bi nga xam ne café gi noppi na waaye am na yi nga xam ne yóbbu nañu ci lal yi waaye lu ci des ni ñu ngi koy tàngal ngir taaxirlu li nga xam ni moo di commission yi képp nga xam ne yàlla dogal na nga yelloo café incha allah dinañ ko yebal équipe bi nga xam ne ñoo ko war a indi incha allah ñi daal di koy indi ngir gis noonu waa café gi nekk noonu ñuy jàmbaar loolu depuis soo ba léegi ñoom tamit ñu ko bàyyi lépp lu ñu jàpp ñëw ci li nga xam te ni moo di résidence Xaadimu Rasuul def seeg café gi waaye nag ànd ak équipe bi yëpp rek ngeen gis noonu ñu nekk noonu ñoom tamit ñi ay jàmbaar lool macha allah waaye ba léegi gis ngeen li nga xam ne moo di commission bi nga xam ne ñoo yor pain bi njiital suñ jëwriñ Baye Talla Guèye ak suñu yaay la wax soxna Ndeye Dégeen nga xam te ne ñoom tamit ñoo seq liggéey bii nga xam ne ginnaaw xam ne bu ñu daggee ba soos ba noppi rek dañu koy daal di jébbal rek jëwriñ sëñ Baye Talla mu daal di koy jébbal commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ñoo nekk ci ligsi bi ngeen gis noonu ginnaaw bi nga xam te ni ñu ngi dagg boole koog ñi ngi soos ànd ceeg mbégte lool ndax ku ne xam na ne tey nag mooy 8e jour gis ngeen noonu ñu ngi soos waaye jëwriñ Baye Talla ginnaaw bu ñu soosee ba noppi rek moom la ñuy jox mu daal di koy dajale ba mu jekk jox ko commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ñoom ñoo koy yelloo gis noonu ñoom tamit ñi ay jàmbaar lool ñi leen di jaajëfal ci waar wi waaye gis ngeen ginnaaw yoo xam te ne waxtu dog mën nañ ne tuuti moo ci des incha allah mbokki taale bi ñu ngi toog noonu ci lal yi di taaxiru rek li nga xam te ni moo di ndog li incha allah ngir ñu amal xam moo di dog li waaye gis ngeen sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café bind suñu Modou Fatou moom Cheikh Massamba di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér mi ngi fekk ak soxna Rama Sakho macha allah tamit ay jàmbaar lool waaye gis ngeen mbokki taale bi rek ba léegi ñu ngi toog noonu ànd ak mbégte di taaxir li nga xam moo di waxtu bi gis ngeen noonu sama xarit Serigne Fallou Seck xasida nekk na moom tamit muy jàmbaar lool ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér gis ngeen suñu mbokki yaay ñëpp rek ñu ngi toog di taaxiru waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di xéewal waaye gis ngeen noonu soxna Jaara Siise moom tamit ko xam ne tey jii 8e jour moo aaye indi fi ndogu waaye wan ko soxna si sant ko gërëm ko gis noonu mu ànd ak délégation bu màgg macha allah ngir gis noonu rek suñu mbokki góor yàlla yeeg soxna yëpp rek ñu ngi toog ci lal yi di taaxiru rek incha allah ngir ñu amal li nga xam ne waxtu yu dog bi waaye nag Ahlu Café Touba yokkee ñoom tamit njiital soxna May Buso moom tamit mi ngi noonu moom tamit jàmbaar lool waaye gis ngeen jëwriñ suñ maam Thierno Ndiaye tamit nekk ci Ahlu Café yokku ba gis ngeen mbokki taalibe rek ñu ngi toog ci lal yi ànd ak mbégte waaye ku ne xam ne mën na waxtu dog tuuti rek incha allah moo ci des ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye leen fàttali rek 8e jour la ci weeru koor gi édition 2024 waaye ku ne xam ne waxtu dog bu jotee mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci li nga xam ne moo nekk ci côté jumaa ji ñëpp rek dañuy daal di seen xel di jublu fenn fu kër Sëriñ Tuubaa gi dañ fii daal di jaar daal di amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag wéy leen di seetaan seen site Ahlu Café TV ngir mboolem information bi xam moo boobu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi dañ koy bëral di ñaan mbokk mi boo seetaanee nga abonné sem day commentaire waaye nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex jërëjëf